suñu lycée bi wax dëgg yàlla li fi nekk jéggi na dara te après di ngeen ko gis comme ni mu ko waxee bu ñu fa yeggee mais may wax na rek sama naataango sama wax na ko départ proviseur ñu soxla parce que mënuma comprendre kilifa bërëb boo xam ne ci semaine bi ñaari yoon lay ñëw école les lundi et les jeudis maanaam altine ak alxames lay ñëw école ci semaine bi durant année bi yëpp kon kooku mënul xam lu yàq ci école bi lu yàq ci école bi wala lu doxul comprendre boo tax demam moom sàkku nañ ko bëgg nañ ko dem voilà muy dem aussi wax dëgg yàlla lim sàcc mu delloo ñu ko yoral mu delloo ñu ko parce que dafa la ñu reconnaissance de dette 1,460,000 mais liñ koy topp ëpp na lool ndax ci exécution budget maanaam ni mu exécuté budget ni mu ko kiyee dépensé mënuñ ci sax indi ay leeral ndax suñu waxee ne ren def naa ñaari millions ak juróom fukki junni ak juróom benn ci table banc te école bi ren table banc dugg fi ma ne ko indil ñu këyit bi wane ne def jënd nga table banc yooyu comme ñun depuis 2014 ouvrier yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk ñu kenn ci mun ci cité ñaar mu Jibi Diouf mooy defal métallique bi Cheikh Omar Dia di defal bois bi dënk bi ren defal ñu benn table pour mënul justifier loolu ñëw na nag ci ñooñu yoot pour ñooñu defal ko facture ñooñu doomu dëkk bi la ne loolu duñ ko def duñ def facture boo xam ne liggéeyuñ ko. kon sàcc la waaw ma ne ci loolu ma ne ko da nga ne dafa yebal doomu dëkk bi. waaw pour ñu ñëw utal ko ay facture. ok ma ne ko li ngay def jox ci dëkk bi yëg naa ko mais ouvrier bu la defal facture si dëkk bi ren. ñëw nañ ko porté plainte parce que sàcc ci la ñu indil facture yoo xam ne ka ko defar mu nga jógee ba Kaffrine amul tampon amul dara maanaam budget bi daal li mu ko dépensé wax dëgg yàlla xale sax boo ko joxee mu rey parce que day xam ne kii ay caaxaan rek lay wax léegi nag ñun fi ñu waroon dem yëpp dem nañ KIA dem nañ gouvernance dem nañ préfecture dem nañ fépp bu ko war a yëg daal yëg na ko audit ñëw na fi def na audit envoyé nañ ko ministre bi ñu ngi toog di déglu mais dañoo bëggoon moom mun na jël ay mesures conservatoires balaa école dugg loolu yoon may na ko parce que sinon comme ni ko parents yi waxee ci réunion bale paase nee nañ non seulement du ñu jox seen doom yi ñu inscrire mais bés bu ñu nee élèves yi kaay leen jàngagum sax en attendant ngeen di inscrire parents yi suñu xëyee dañuy xëy dem toog école jàng du fa am lu mu leen jaral benn nag jaral lañu ko fukk jaral lañu ko fukk ñuy ñaan kilifa yi aussi comme ni ko kii wax dama ciy ñëwaat parce que dafa am solo mooy ñu jàppale ni li laay war a sol ñu am lycée bu bees parce que taata gi vraiment mérité na ko ñun commune d' arrondissement lañ ba pare taata gi lieu d' arrondissement la mënul am lycée alors que am na yeneen dëkk yoo xam ne ñoo gën a tuuti taata gi mun a am ay lycée da ngay dem ci lycée classe yoo xam ne sax dëruñu suuf la yoo xam ne yii kañ yi dañ koo gas ak yoo xam ne max yi dañ koy def jal ba mujj dañuy génne table yi dañ leen di wàññi parce que xajatuñ ci saal bi ndax daa may ma ñun sax des fois ñooy dem gàpp ut ay peel génne max yooyu pour mun a utiliser waat saal bi mais balaa école dugub bi da ngay gis ñu gasaal. lycée bi xanaa amul intendant parce que. voilà ci laa doon ñëw parce que coow bi yëpp loolu la ndax wax dëgg yàlla intendant bu fekkoon def na liggéey di mu ko war proviseur du laal xaalis du dépense wax dëgg yàlla dëgg la yàlla bu intendant nekkul ci école ñëw mais la proviseur bi wax ak moom ba tax du ba mu nangul ko proviseur bi di def liggéeyam te mu bañ a ñëw loolu ñoom ñoo ko xam mais ñun dañuy ñaan kilifa yi indil ñu intendant beneen intendant indil ñu beneen proviseur loolu daal dañuy sàkku parce que wax dëgg yàlla ñun aussi suñ doom yi wax dëgg yàlla bëgg nañ ñuy réussir comme yeneen doom ma ne bëgg nañ aussi suñ doom am chance que yeneen doom yi jànge ci yeneen dëkk yi loolu moom wax dëgg yàlla bëgg nañ parce que da ngay gis bu école bi da ngay gis parent bu jaay bëyam kii jëm jaay dugub kii dem def ni ñuy dajale ba am ñaari junni pour inscrire doomam école tëj xaalis boobu ñu joxe mënuñu laax ne fii la dugg benn li état di indi sax ci réunion yi ñuy def conseil de gestion documents yi ñuy présenté sax li état di joxe duñ ko ci dugal kon maanaam la état di joxe moom aussi loolu waxatuñ ko comme ñun li ñuy joxe la ñu mun a wax fu mu jaar la état di joxe moom waxatuñ ko moo tax daal ñuy sàkku ci kilifa yi dañ leen di ñaan ñu dimbale ñu si suñu lycée wax dëgg yàlla sonn nañ lool balaa may jeexal rek dina am loo xam ne bëgg naa ko wax parce que corps boo gis dañuy am solidarité seen biir bi coow li jógee
am na ay professeurs yu nekk ci benn groupe WhatsApp ne nañ défendre proviseur bi parce que suñ paree ci proviseur bi ci ñun lañ jëm si ñu leen di wax ne ñun professeur bu mus a ñëw taare jàmm ak salaam lañ am ak yow jàmm ak salaam lañ am ak yow te kenn taare gi demandé wul kenn pour nga ñëw taare yow yaa demandé ñëw taare kon képp ku ñëw taare gi këyit bi la fii nii pour nga def liggéey boobu par force di nga ko def ci nii wala ci nii bu la neexee rek li nga moomal sa bopp su la neexee nga ne du ma ko def ci dëkk bi loolu yaa ko moom waaye li nga xam ne yoon moo la ko sas di la fay di nga ko def ñu leen di wax ne nag amuñoo xaar ma yàlla benn professeur niñ doon dundee ak ñoom jàmm ak salaam di daje ci terrain yeeg daje ci jumaa yeeg yooyu noonu lañ fas yéene continuer dund ak ñoom mais su fekkee ne nag ñoom dañuy jàppale du ma ne sàcc la waaye daal suñu alal daal suñu alal daal bëgg nañ wax ni fu mu dugg su dee dañ koy jàppale ah ñoom ñoo xam waaye daal ñun waxuñu dara lu ñaaw suñu alal nañu leeral fu mu ko dugal loolu lañ rek. donc moo wax ne bi ñu commencé conseil de gestion le premier problème c'est la date mooy date bi ñu ko njëkk a convoqué c'était le 21 août si vous allez dans les boo ko demee ci calendrier di nga gis ne 21 août moo nekkoon démarrage deuxième tour bac moo nekkoon premier jour BFEM donc c'est nekkul date bu baax pour ñu def ci conseil de gestion bi ñu ñëwee ñu ne ah date bii de baaxul ñu wax ba ñu reporté ko ba ca topp bi ñu ñëwee ñu ne effectif lycée bi 1589 élèves la ñu ne ah déedéet ñun jàpp nañ ne 1735 réunion ba yeggul ñu convoqué waat une troisième réunion ñu ñëw ne ah non wax ngeen dëgg du 1589 mais 1618 la ñu ne leen déedéet ñun 1735 lañ jàpp parce que nag boo joxee bulletin di nga si def effectif élèves et tout ça on a récupéré les bulletins jël bulletins yi classe yëpp classe bu nekk ñu xam ñaata la ñu additionné ko parce que addition moom yombul ñu ñëwaat beneen réunion ñu ne léegi nekkatul 1618 1656 la ñu ne ba tey boobu baaxul ba ñu dem 5e réunion sous-préfet moo ko convoqué sous-préfet moo ko convoqué donc ñu soog a nangu ne effectif bi 1735 la soog a nangu def benn reconnaissance de dette ñu ne wax dëgg yàlla bilan bi sax c'est-à-dire autorité bu ñëwee parfois réunion dafay gudd ba nga xam ne les gens laissent passer mais li ci ëpp wax dëgg yàlla bu ñu ko tegee ci yoon rek leerut ñu bëggoon état bi les autorités administratives ak les autorités académiques jël ci ay mesures mais nag li ñu gën a ñor même bu ñu doon bàyyi loolu yépp mu jàll mooy. na fi jóge fay ñu waaw d'accord na fi jóge d'accord mais li nga xam ne moo ëpp solo pour dëkk bi en tout cas mooy que ne ñu génn ci lii ñu tuddee lycée parce que c'est tout sauf un lycée boo demee Tataguine nga dem école élémentaire moo gën a baax lycée bi nga dem beneen école élémentaire moo gën a baax lycée bi et lycée bi ça commence c'est un lycée mixte muy commencé 6e ba terminal est-ce que élève bi nga xam ne dafay jàngee Blaise Diagne warul a am les mêmes chances que élève bi nga xam ne dafa dëkk Tataguine warul a am les mêmes chances de réussite ak kay jàngee Blaise Diagne ak Mariama Ba ak lycée d'excellence bu kii parce que ñoom ñëpp ay sénégalais lañ dañ leen a war a jox les mêmes chances de réussite donc ku ci ne wax dëgg yàlla dañ la war a teg ci condition yoo xam ne da nga war a mën a jàng war a mën a réussir léegi pourquoi kële buy jàng naaj bi di dal seng yi di daanu kële moom buy jàng di def climatiseur loolu la ñu ne loolu moom la ñuy dénoncer donc fii terrain am na fi ba pare terrain bi yóbbu nañ fa ndox yóbbu nañ fa courant c'est 3 hectares donc ce que l'on demande à l'État du Sénégal li ñuy demande État du Sénégal principalement mooy ministre bu bees bii fi ñëw nekk ministre de l'éducation mooy li population Tataguine yëpp bëgg mooy lycée bu bees tàq bu rafet boo xam ne ay doomu aadama bu fa jàng